Vous écoutez MBS TV Sénégal, culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification pour ne plus rater aucune de nos vidéos. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. A'ouzou billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Mbokk julli di ñëwaat nañ ben yoon and ak yeen téré Serigne Touba bi mu tuddé Nahju Khada'il Hajj muy téré bu jàngalé téggine. Ñaan la ko suñu sem bi di MBS TV Yalla Yalla gën leen dëgëral. Suñu bind bu mujju ñi ngi tollon ci fukkelu bind ak juroom ñaar di leçon 17 inshallah rabbi tay ji ñu bëgg and ak yeen suñu bind fukkel ak juroom ñet muy leçon 18 sëriñ bi tambalé ko ay léral ci bind bi mujjé wax la bëgg léral nga dégg mu né yaani lima bëgg wax moy anna min al adabi naka bokkona steggin al hasan yu rafet an tahtariz nga watandiku min an tazriya si nga wisare at turaba sufsa ala wujuhi al jullazi si kanami way togiya si kanami way jekiya li nga bëgg wax moy bokkona steggin yu rafet nga watandiku di wisare suf si kanami ñi nga xamne ño tok iza aratnem beug al khiyam djog min al majlisi djoge ci jotaay ba so djoge ba beug djog dal la nga wara moytu moy pousseral wala fat nga togalon wala nga djog deug len jall wala la fa nekkon luy yaqku nga fel ko mu daanu kaas wala lu mel te do ko yek né lol dal lu wara moytu li gën lu jara moytu la ci ab jotaay ndax bokku ci ay teggine kon fayna ata nim bëgg nga zalika lolé so doggé ba bëgg jog fakhum jogal bila baqatin ci ak ñaw kon sa dé bëgg jog jogal jogina ku mus ku ñaw ku yew te moy jangat ni nga wara joggé ak fi nga wara jaar ak yi nga wara moytu yépp nango jang ndeuk jital sam xel nak soga djog ba lepp luñ la don téré ci djogen ba na moytu ko lola mo djogen ko mus mo djogen ko ñaw wala baqatu batu al baqa kal hazaqa dafa melni batu al hazaqa waznan ci mandaxe wa ma'nan ak ma'na dafa na ñaari baté ngi ni bi moy al baqatu bi moy al hazaqatu ñu na ñaari bat arab yi de so len doon mandexé mandexé moy pc so len den pc ñom ñaar ñay bok ben balance di ay kilo ñom ñaar ñepp tollo balance bi len di pc moy fa'alatu fa'alatu moy balance bi len di pc moy al-labaqatu ak al-hazaqatu ñu tollo ay harf al-labaqatu boko wagne wagné al hazaqatu arafi ñoo tollo waye branche bi lënd pc ñoko bok te ñoo say jam kep ci branche ba tay ñoo bok mel maana ñoo bok lenn lu ñuy tekki ko ci xam nga morom je moy tekki mus ak ñaw ak yewote ba bi lay tekki kon wala tamur bu rombu ala wujuhil jullasi si kanami way tok ya neena garam place mbolo xew xew bo joge di dem bul jaar ci bir nit ñi bul jaar seen kanam su fekke nañ aménager barab ba jaar na yoon ba so joge man nga jaar ndank sa ginaaw nit ñi jall loolu moy teggine ak yar nga jog ndank da di jaar sa ginaaw nit ñi jall do gañ kenn do seené kenn en day sax nga gis ku jog fekk manana kay film fam tegg manana appareil mi filmo day jaar ci kanamam jall lepp du yar du teggine du ak service bo joge dang koy jangat
fo gis ni fe camara dafa tege takiya day filmu nga rombo sa ginaawam dadi jall do sene ken do yakal ken yan tay nak nit ñi aminaché jotaay yi ak garam place yi ak xew xew yi modul jaar yoon nu ngi ko sakal ay yone entrée ak ay yone sortie ba tax na yan tay nga jog jaar fo xal na sax bëggo fo wona jaar waye pexé amul lool yi ñor xew xew yi ñoo so war di bayyi xel kon bo joggé te mën na nek bu jaar ci kanam ñu tok waye da ngay wëri jaar fa ginaaw wa min al adab bok na ci teggin an la tanama ba do nelaw bayna al mutayaqizina si digënte way yewu ya imistata'ta ni man ngoko soko mané bu nit ñi yewo kenn nelawut yow bu nelaw seen biir biir ñu yewu des fa nelaw da ngay nelaw ci wétay wala nga nelaw ci biir ñuy nelaw comme yow waye bu nelaw ci biir ñoo xantene ni ñi yewu lañ fa innahu nak mom lolu laysa min al adab bokut ci ay teggin lolu du teggin talak izngir hatta khruju amana mu genn min ke bayiko si yow rihun ngelawal wala tashur tudo jik bihi si mom li an al ayn ngin nak beut ba kat weka dubur moy tak buntu suuf neena ci biir nelaw nga do nelaw ci biir ñoo nga xane ñoo yewu legi sa beut mom ba xasse ba gëm di nelaw rek sa buntu suuf legi ubbe ko na amadul sécurité lu nek mën na genn ci yow te do ko yek mën nga ngelawal te do ko yek su boba ñi nga nekkoloon te ñam ñu yewu ngay dalo seen bil ñoy yegg loola so yewoo nak ñu la koy xoole muy gàcce l'islam bëggul lépp dara luy sofel nit ak lu koy gàcceel ak lu koy toroxal ak lu ñu koy reetaane moo tax da lay maytandikuloo yooyu yépp di les bàyyiloo xel kon mu ñëw ak yow nag si teggini lekk ndax lekk ak naan am ay teggin ab jullit buy lekk war na raxas ay loxoom baye loxom set wetch mu ñew ñu lek la tekko ci suuf mu sukk jégal mi lek teye bol ba su rekke luñu tek ci table layir comme non mu tek mu tok ci ab 16e tim ko wax bismillah di lek nak tay lek ci kanamam waye la nga hay nekul fa kanam lola bul ko yotu wala boko soxla ta am sa ayo nga wax kam nek sa kanamam ne ko jot lima ci lolu mu dagg sa mana tegal la lolu moy teggin lek bala ngay lek nga xaar ba xif soga lek bu xife bay lek yir nga lek lu yam bu sa bir bu ko duy bam fess waaw waye nga lek lu yam waaw yoyu la serigne bi bëgg jangalé ak ñun muy teggin lek mune wa'lam khamal bi an al hirsa sinaka khir khir li ta'ami si aw ñam mim mujibat al aari bokna si way waral gatché wala malami ak yedange ja xamal ni liñ tuddé mana foqale te moy bëgg lek khir si aw ñam né lolu day indi gatché day indi mana yedange khir baqul si len lu bax sax dafa am ful na sayam lo kon nit du xir rawatane si aw ñam bëgg lekk gu upp so gisé ñam mi do amati sago di fer feri mel ni musso lekk loolu lañ ci wara yar njabot njabot day am dal si aw ñam day am doylu si ak lekk xamni xir si ñam gatti dong lay jur waye yara nga dong yit lay jur waman yu'allikh ko xane dana aj al himma yittem bi ta'am si ñam wa wal farji ak banexu peum fa huwa mom jami'ul madhimma moy aji boole ngagne wa neena fo fek nit ko xamne yittem yep ñaar la muy banexu biram tamay lek ba sur nan ba mandi ak banexu peum moy lu am peum soxla si walu sey mu jox koko neena nit ko xamne ñaari kep moy yittem koku manana nako won yu bon yep dajane ci mom fa ak mbon yam mom fa la tambale dajale na mbon yep mom ko mbok yi kon nit yittim wata lek nek rek
banexu lek ak banexu peuy rek dede lu ci nek nak amna lu sa yaram soxla ndax yalla ko ko bindé wa yalla bindé yaram bi soxla na lu lek soxla na yit lu nan soxla na yit bana banex wa lu ci nek nga jël sa lu yam te bañ sa xir def ko mu sa yitté suba ngon lool rek manas ngay nek lek ak nan ak sey rek loolu so ba nga da melni bayima istawa ma'al bahima nga da melni bayima kon yitte yi wote nek rek lek rek ak nan rek ak banexu se pay dong motax serigne bi ne la hasbuka doyna la minhu sima ñam wi ma yuqimu lo xamne dana taxawal dana degeural asulba ndigla taqawiyan min mu ngay aji degeur ligay tut ya ngi nga mo top araba bur bi nena ñam bi doyna la sukk rek nga lek ci lo am mëna amé katanu taxaw jamu sa borom lool rek doyna ci lek bi lek boy lek nena doyna sukk rek nga lek ba am katanu mëna taxaw jamu yalla bo sa amé lool rek doyna sukk amna fen fu mu waxé won mom serigne touba né sa yoti may lek gi nena xol famay muju bo xolé famay muju di jar nga say jël nak mana yenni fay muju moy nek sobe rek ci sa bir bi sonal la ba faaw mu genn ngir nga am jamm kon bo xolé fofa ne do sa jël mana lu bari kon li solo ci lek deug deug moy lek lu yam lo amé katan te resal ko nak ci top sa borom resal ko jamm yalla lolu moy li solo ci lek gi kon wahzar na nga wattu min as-sarahi si faqale kul dahri bepp jamono ndax fa innahu nak mom faqale kat mabda'u kulli shari moy tambali kayu bepp ay nena faqale mom sa su nek nang ko moytu na nga moytu sa su nek mana faqale bu la jaral dara jaral faqale bëgg lek gu upp seyit yep di lek ak nan dedet ne lolou musiba fa la commencé seigne touba ne musiba mi ngi commencé si foxale bëgg lek gu upp kon mu ñoo leral lolou mu wax mune yaani li ñu bëgg wax moy an min al adabi naka bokk na ci teggin adama sharahi ñaka faqale ila ta'ami jëm ci ñam wa wa adama ta'liq al himma ak ñaka acc sa yitte bihi ci mom ñam wa fa inna dhalika naka lolé min ad dana'ati bokk na ci ak soufé moy ñak solo nit ku ñak fayda wamu dibati mazimma ak way waral ngagnewa kama qala nik la waxe ash-sha'iru way kat ba wa innaka naka yaw ma ma tu'di sa yo joxe bad naka sa bir su'lahu ak lajam farjaka ak sa pey nala amna ñom ñaar muntaha dhammi dayab ngagnewa ajmaha mole sen serigne bi ne lim bëgg wax moy bokk na ci teggine nga baña foxale ci aw ñam so gisee ñam di commencé firfiri tit melni ko musta lek boy lek melni nak wuy lek do jour ne lool nang ko moytu ñaka foxale jëm ci aw ñam waye seyit yep yit nga def ko ci aw ñam rek ne lool yit nang ko moytandiku ndax lool da fay tektale ni nit ki de nit ku soufé la nit ku ñaka solo la ku tekki wu dara mi ngi ni lool lay indi ay ñaan ñe ki xass dong la lay indil waye du la indil lu bax ta neena ben bindikal wax na ni su fekkante ni mana sa bir lim soxla lepp ci lekk ak nan dang ko ko jox sa pey lim soxla ci banexu sey nga jox ko ko neena su boba xamal ni mana ngagn yep ak man man yep da jene sa jëmuy su boba kon nit day moytandiku xamni banexu bir amna foko wara yamale banexu pey amna fu mu wara yam lola moy ay teggine sa su nek ngor ko jefandiko mo melni kon suñu bind fukel bi ak juroom ñet di leçon 18 fofu lañ ci taxaw muy bind bu am solo bo xantene lek ak naan ak banex da mënta ñak ndax yalla dañu ko moñalé suñu bind ñun doomu adama waye lu ci nek señ bi jangal na teggine yam laaj fa nga sa wara yam la nga wara def na nga wara lekke xaar ba xiif soga lek ta boy lek lek lu yam ta bo lek lu yam nga res ko ci top sa borom
xaar ba mar soga nan boy nan nga nan lu yam ba ya nan ba da nga am sa problème noy ndax fa noy wona jaar ndox ma jël lako yoy yep mana du ay teggine tayit baxo ci wir gi yaram ay galankor dong lu ñu jural kon ñu gëna gor gollu ci degg li ñuy jang te diko jëfé ndax sëriñ bi kët bëgg rek ñu nekk nit ñi gën nit ñi gëna bax ñi gëna jup te gëna yaro te gëna muccu loolu lañu yéene motax mu ñuy jox bind yi mu ñuy jox kon nañ ko dégg te top ko te jëm sé yar njabor gi jubanti leen ci yalla yalla ma ñu dégg ak top alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullah jajeuf leen ci tewlu bi fatali leen ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen rëcc ci suñu programme.